الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وكي تدي ginnaaw bi ñu sante suñu borom tabaraka wa taala di ko jégglu suñu mbooleem rëcc ndax itam moom dong mooy ki ko mën a jéggale ndax moom mooy xayrul gaafirin mi ngi noonu di ko ñaan itam moom suñu borom tabaraka wa taala mu may ñu yërmandeem ak ngërmandeem waaye itam mu musal ñu itam ci ak njëppeem ak lépp loo xamante ne lii luy yóbbu ci ak njëppeem la mi ngi noonu di ko ñaan itam moom suñu borom tabaraka wa taala mu defal ñu alquran karim di téeréem bu màgg bu tedd bi nga xam ni képp koo xamante ne ki bëgg nga yàlla safoo la faa nga góorgóorlu jàpp ci téere boobu ba mu dëgër këcc mi ngi noonu téeréem boobu lañ koy ñaan moom suñu borom jalla wa ala mu defal ñu ko mu nekk lay leeral suñuy xol nekk lay leeral suñuy xel nekk itam la ñuy leeralal fépp foo xamante ne fii fu ñu nar a teg suñu tànk la ba keroog ñu koy wuyu ji waaye itam bés bu ñu fi génnee adduna ba ñu rob ñu suñu biir bàmmeel mu defal ñu alquran karim mu nekk fa làmp ba nga xamante ne moo ñuy niital mi ngi noonu loolu nag nit ki moo koy liggéey fii ci adduna dégg nga jox boppam alquran ba jeex tàkk mi ngi noonu ginnaaw ci loolu itam ñu ngi koy ñaan moom suñu borom tabaraka wa taala ci mbaaxam ak yërmandeem mu julliti selmalal ñu ci yonentam bu tedd ba salawaatu rabbi wa salaamu alayhi yonent boobu nga xam ni dégg nga moom moo mujj a ñëw waaye yàlla ba muy wàññi ñu gën a gradé ci yonent yi moom la ci jiital wa id axada allahu dégg nga min annabiyina mithaqahum dégg nga wa minka wa min nuux gis nga waaw wa minka gis nga mu commencé ko ci yonent bi alayhi salatu wasalam minka pourtant yonent moo mujj a ñëw de ñoom nuux ak ñi ñëpp ko mujj waaye nag moom mu njëkkee ko yonent bi alayhi salatu wasalam parce que yonent bi moo leen gën a féete kaw mi ngi noonu yonent boobu nag nan ngay jariñoo ci moom mooy nga fexee gëstu lan mooy àq yonent bi ci yow teg wutal sab kaye teg bés bu nekk nga gëstu ñaari àq yi yonent bi am ci yow nga jéem a góorgóorlu jëfe ko loolu mooy bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaw ndax mooy nit ki nga bëgg da nga koy jéem a nurlu waaw fi mu tegoon tànkam nga jéem a gëstu fan la tegoon tànkam jéem a gëstu nu mu doon doxalee nu mu doon nangam loolu mooy dëgg gu réel dëgg goo xam ne nekkul dëgg mooy bëgg gu réel nekkul bëgg goo xam bëggu folklore la mi ngi noonu kon loolu itam dégg nga ñu bàyyi ci xel baax baax kon yonent boobu ñu ngi ñaan suñu borom jalla wa ala mu jullit selmalal ñu ci moom ak waa këram ak saxaabaam ak képp koo xamante ne ki topp na ci seen yoon di ci jéem a góorgóorlu ba keroog bis penc ci taxaw mi ngi noonu ginnaaw ci loolu ñu ngi ñaanal mbokk yëpp fépp fu ñu mën di nekk suñu borom tabaraka wa taala dafa leen tawfiq tamkiin taysir tasxiir dafa leen itam taxsin mi ngi noonu waaye itam suñu borom tabaraka wa taala musal leen ci lépp luy yàq mbaa fuy yàq mbaa kuy yàq aar leen wattu leen suturaal leen dafa leen barke dafa leen ay xéewal yoo xamante ne yu ànd ak barke lay doon mi ngi noonu ginnaaw ci loolu kon dellusiwaat nañ ci benn jotaay yi nga xamante ne mooy seen jotaay alquran karim mu mel ne suñu borom tabaraka wa taala ci ak mbaaxam dimbali woon nañu nag bañ jotoon caa am luy tolloo ñaar fukki jotaay ak juróom loolu lépp ci mbaaxam la ba tey war a nekk suñu ñaar fukki lépp jotaay ak juróom benn mi ngi noonu kon ci jotaay bi weesu nag gisoon nañu deuxième partie bi nag ci saar wu màgg wi nga xamante ne ci la ñu ne muy surat al fatiha mu mel ni dégg nga gisoon nañu nag ihdina sirat al mustaqim ihdina sirat al mustaqim muy déclaration ak engagement boo xamante ne bu am solo la boo xam nit ki mi ngi koy jël waaye itam muy phrase bi nga xamante ne bi moo ëpp solo ci biir saar wi ndax li tax mooy moom dong moo fi ñaan maanaam ñaan gi ñëw ci suratul fatiha lenn doog la mooy ihdina sirat al mustaqim kon ñu waxoon ne li tax borom bi tànnal la ak njub nga ñaan ngay ñaan hidaaya parce que hidaaya mooy bunt bi nga xam mooy yóbbe ci taqwa nag mooy caabi bi nga xamante ne bi mooy ubbi bépp mbir ndax borom moo ne woon wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja mbir mi nga nekk ne ci ay jafe-jafe bëgg caa génn yàlla ni la boo ragalee yàlla rek ma génne la situation boo mënti doon bu mu mënti doon nit ki ni am projet bu may waaj a engagé wu di am ragal dina jàll ak du jàll yàlla ni la wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra waaw mi ngi noonu nit ki ni waa man ban yóbbal laa ki yàlla ne na ko dégg nga inna xayra zaad at taqwa waaw mi ngi noonu yóbbal bi gën ci yóbbali mooy taqwa nit ki yàlla ni la nag yére ya nga war a sol sax wa libaasu taqwa daalika xayr yére ragal yàlla lay doon gis nga kon nit ki dégg nga ragal yàlla nag mooy lan mooy nit ki fépp fu mu mënti nekk di bàyyi xel yàlla lépp lu mu nar a wax di ci bàyyi xel yàlla lépp lu mu nar a def di ci bàyyi xel yàlla kon gis nga kon njub bu ko nit ki amee mooy bunt bi yóbbe ci ragal yàlla mooy caabi ji ubbi mbir yëpp moo tax ñu koy ñaan fi waaye kon tey ñu gis ni ihdina gis nga dugal nga ndax waxu ihdini kon foofu ihdina bi mi ngi lay jàngal ni la yow kat waroo teg bët sa moroomu nit waroo soxore sa moroomu nit kii jàng ihdina par di soxore nit waxuma sax soxore gi maanaam iñaane géeg yooyu maanaam loolu rek dafa garaaw waxuma laa nag nit ki jóg di dem ci njabarkat ni ko yàqal ma diw mi bu mu am dara diw mi kat daa mel dafa may bëgg a ëpp wërsëg diw mi kat yàqalal ma ko nangam ak nangam te ba pare bu jógee foofu dem taxaw ni ihdina siraatal mustaqim waaw ihdina
te bi nga ne ihdina sa mbokk moom nga dem di ko liggéey wala di ko njabar wala di ko yàqal pourtant dugal nga ko ci ihdina gi ñaanal nga ko. kon bu ñu déggoon baatub ihdina boobu wallahi kenn du soxore kenn du iñaane kenn du bañ kenn du dem ci kenn di kenn du dem ci njabarkat di yàq kenn moo xam ku mënti doon. kon ihdina bi buñ ko déggoon jëfe ko rek jeex na waaw ndax li gën a kawe li nit kii di ñaanal nit mooy nga ñaanal ko yàlla mu yàlla teg ko ci yoon wu jub xocc mi ngi noonu waaw loolu mooy li gën a kawe li nit kii ñaanal nit ndax nit ki bu amee hidaaya rek jàll ci taqwa bu jàll ci taqwa rek ay mbiram yëpp day daal di yomb mi ngi noonu kon loolu ihdina boobu jàngal nañu ko mi ngi noonu. kon as-siraat al mustaqim aussi as-siraat buñ ko waxee mooy yoon boo xamante ne bii faaw mbir yi daje ci bi ci njëkk as-siraat buñ ko waxee mooy faaw mu doon yoon wax yoon bu jub xocc lay doon ñaari ba toog faaw mu nekk bu yaatu ñetteel ba faaw mu nekk yoon boo xam day leer nañ ñeenteel mooy faaw mu nekk yoon boo xam da lay yóbbu fa nga jëm waaw mi ngi noonu beneen bi toog faaw mu nekk yoon boo xam doo ca dox di fakastal juróom yi bu tasee ci aw yoon boobu la ñuy tuddee siraat kon gis nga yoon boobu moom ngay ñaan mi ngi noonu kon gis nga ñaan bu rëy la goo xamante ne gi moom doom moo ñëw ci suratul fatiha ñu koy ñaan kon gis nga kon yow mi nga xamante ne yow yaay jàng ihdina siraatal mustaqim bul soxore sa mbokk julit bul teg bët sa mbokk julit waxuma ak nag jóg di dem di ko yàqal mbaa di ko liggéey yu demee ko doon kon ñu teg foofu suñu baaraam ba jotaa bee ñëw insha allah wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa sallam ila liqaan axara insha allah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh